Bonjour. Est-ce que tout le monde est là? Donc j'ai juste... je vais pas durer. Et donc là, j'ai des dossiers avec moi. Et avant de montrer ces dossiers-là, et je répète que je suis la PCA de la SNBI SA. Je m'appelle Nabou Kébé. Je suis âgée de 29 ans. Et je suis la PCA de la SNBI SA. La SNBI SA, Modak, Nicki Minaj. You know, la SNBI SA, de dénomination, veut dire la Société sénégalaise de négociation et du business international. La société SA a été créée par moi, financée par moi, et le capital est de 10 millions, et c'est moi, Nabou Kébé, qui a déposé les 10 millions chez mon notaire en ville. Et je vais taire le cabinet notariat parce que je n'aimerais pas que ce problème-là, nous sommes un cabinet d'ici en pâtir. Mais je rappelle que c'est un excellent cabinet pour toute personne qui veut aujourd'hui ouvrir une entreprise et que cette entreprise-là soit dans les normes. Je dis bien dans les normes. Et à me conseiller, allez-y dans ce cabinet, dans cette association d'avocats et de notaires. C'est les meilleurs au Sénégal. Ils sont professionnels, ils sont prompts, ils sont à l'écoute du client. Maintenant, SNBI SA, moi, Manmaï PCA, c'est moi la présidente du conseil d'administration. Et mon ex-mari, monsieur 14 kilos, lui, c'est mon directeur général. Non seulement il est partenaire à 30% avec moi, mais c'est mon directeur général. Et je vous ai dit que la guerre que j'ai avec 14 kilos, ça n'a rien à voir avec le directeur général. Il sera mon directeur général aujourd'hui, il le sera demain, il le sera 100 ans. Parce qu'une entreprise a une durée de vie de 100 ans. Donc ça veut dire que moi, 14 kilos, pendant 100 ans, dañuy xoolante ci ay bët. Pour Mariama Ndiaye nga xam loolu xam nga tas na sëy bi mais yow boo xamoon man nee naa la man Nabou Einstein laa man maay doomu Einstein benn doom la am maa ngi nii toog sama kayitu juddu dama koy changé tuddutuma Nabou Kébé je m'appelle madame Einstein mademoiselle Einstein madame Vergane déggoo ma de li gën a métti si nit mooy ngay xeex ku pare léegi comme naa tas sëy bi kay tas entreprise bi parce que 100 ans dañuy daje ma ak moom xoolal entreprise bureau bi damay dem léegi fay arrière yi am sa jëkkër am na fa arrière Moustapha ba ma jógee ba tey fayagul waaye dégg naa monsieur Diallo borom immeuble bi woo na ma dama sa jëkkër 1 an fayul ma ne ko d'accord jox ma facture bi ma dinaa dem fay xoolal désinstallé wu ma bureau bi déménagé wu ma bureau bi déggoo ma de dara du fa bougé bureau bi lépp a ngi fa bureau 14 kilos bleu blanc bi ma ko jëndal commandé ko bureau Dubaï bleu blanc mi ngi fa tege sama bureau mi ngi fa tege ordinateur yi caméra yi dara bougé wu fa xoolal Ndiaw Fall sama directeur général la te par force day liggéey siwul pour man de parce que la muy am FNB yi moom la lay dundalee te foog mu ñëw liggéey sinon doo leen bii vous ne mangez pas jamono ji dégg naa lekkatoo leen donc il faut que ma ñëw ma dem fay arrière yam fa am xam nga du fay man moom du fay bor fi nii maa si jàpp dem fayal ko bor gi fay ma ko pour moom dama ko fay pour le bien du cabinet parce que en tant que PCA en tant que présidente en tant que fondateur, en tant que fondateur, tu dois percevoir, tu dois regarder les avantages du cabinet. C'est ça l'entrepreneuriat. Entreprendre, c'est pas que j'ouvre une entreprise avec mon mari, quand on divorce. Non, on ne ferme pas avec le divorcé avec son mari. On ne ferme pas l'entreprise. Au contraire, on le maintient. Parce que Ndiaw Fall et moi, on a travaillé d'abord avant de nous marier. Kon bu mariage dematulee sax liggéey bi day ne te Ndiaw Fall njëriñam ci man la ne te ay mbokkam xam nañ ko yaayam Abiñang xam na ko voisins yi xam nañ ko xaj yi xam nañ ko wow yi xam nañ ko muus yi xam nañ ko tout le peuple xam nañ ko kon Ndiaw Fall 14 kilos
boo noppee jooy nit ma ngir yàlla dernier bilan yi nga def parce que yow tu me dois un bilan annuel. xam nga directeur général man PCA dayay nommé budget nga ne année bii danaa bëgg def lii chiffre d'affaires yow année bi liggéeyoo dara suñu chiffre d'affaires ana contrat yi ñu indi 14 kilos ngir yàlla doo bàyyi jooy dem liggéey ñëwal naa fay bureau bi à partir de lundi ma fay bor yëpp tout nga indi sa secrétaire man cabinet bi nekkatuma fa man je suis pas là-bas parce que dama la wóolootu fi ne mën nga jël samay tànk samay suuf tànk pour le moment naa fay cabinet bi utal say équipe nga dem liggéeyi SNB yi dafa am xaalis SA la te fi ne nii le monde entier dañ maa wóolu bul dof xeex bi maag yow la woon sa yoonu kenn néew yoonu sénégalais néew si xeex nañ ex mari ak ex femme xeex nañ ba kontaan fi ne nii dañuy jël partenaire gi dikkal ko pour Mariama Ngoné Ndiaye moom du noppeegu moom ndaw yaa man ndaw Ndiaw Fall à partir d'aujourd'hui noppal naa la solennellement je le jure devant tous les sénégalais bàyyi naa di la xas bàyyi naa di la attaque dootuma waxati ci yow dara billaahi wallaahi wataalaahi ak alxuraan gi ma teg sama kër ak yàlla bu ma am dara sama àddina bis ni ki tey arrêté naa wax bi mais baalu ma la àq nag baalu gu ma la àq de àq mu duñu ko mus a baal mais pour le moment teg naa xaste gi si suuf xaste Ndiaw Fall bi arrêté naa pour le moment parce que maa bëgg nga dem bureau ba naa fay bor yi waa demee nga nettoyé bureau ba mu set directeur général da ngay am jir da nga nettoyé bureau ba mu set nga jël sa bureau nga liggéey bul rëy sénégalais yi naan la bul delluwaat ak kii de bul liggéey ak moom boo liggéey ko ñoo lay dunda sénégalais ñu bëri lekkundul naan ak taw gi métti gi fi ne ku ne tànn nga ñetti secteur jëlal SNB yi nga def ko sa doom ndax sa doom la ndax ñoo ko àndandoo sos ko te dara xewutoon demal nga liggéey SNB fi mu ne ay milliards lay xëccoo fi mu ne ay milliards lay xëccoo ak Bergane te xam nga lu SNB yi am nga si fi mu ne ni bu ma amal 100 milliards am nga si 30 pour cent 100 milliards Ndiaw Fall xam nga lan la loolu mënoo ko jël ubbi sa télé boobu ba tey yaa ngi bëgg ubbi télé mënoo ubbi télé ñi lay nax rek naan la non je vais te dire kenn du la ja newoon naa la kenn du la jàppale maa kii lay jàppale maa ngi nii Nicki Minaj maa ngi kii lay jàppale ku la jàppale ba ma demee ba tey gis naa sa télé tàkk télé mus sa tàkk non non tel dina ma jox kii dina ma def convention ne ni convention 3 millions yi ngay bàyyi sénégalais bëgguñu nga avancer yow ku muus nga tu es l'un des hommes les plus intelligents que j'ai connu ndax yow yaa ma mën a nax kenn musumaa nax yaa ma nax avec 0 franc kon yow ku muus nga man góor boo mës a àndal ay milliards teg sama loxo mais toi tu es le premier homme de l'histoire de Nabou Dash boo xam ne nax nga ma te yoroo dërëm pauvre bu ma nax yow la man musuma nangu sëy pauvre jéeg mës ngeen ma dégg ma ne man damay sëy pauvre ma yàgg naa man góor amul xaalis dama sëy ak yow parce que aw ma temps yow yaay premier pauvre de l'histoire de la vie des mariés de Nabou Dash nga nax ma avec 0 franc en poche Ndiaw Fall simil naa le chapeau tu es intelligent xoolal jàngoo de mais boo jàngoon toj fi je te accepte ton intelligence na bu Einstein validé na sa muus sa ni nga tuutee noonu sa xel mi nu mu ndawee sa bopp bi ni mu def noonu ndaw lépp xelaat la tu es intelligent mais nag guerre gi dañ koo pause pour le bien de SNB yi mais après parce que ana dama am beneen guerre bu may guerre mais en attendant mais parce que mënuma guerre yëpp comme man pose naa sa guerre pour nga dem liggéey SNB ndax xaalis baa ngi ñëw su ñëwee xaalis bi xam nga yow signature yi seg yi suñuy seg maag yow xam nga double signature la fi ne mënoo jël xaalis yow mënoo jël dara si SNB yi parce que double signature laa def tant que signé wu mu du xaalis bu génn xam nga loolu yow man dama bànni kon fi mu ne nii bu xaalis bi ñëwoon sax boo ko bëggoon jonkan di jël foo nu woo ma waa BND dan may woo d'abord la meilleure banque du Sénégal BND et non du BND de kii la non du BND man damaa bëri ay banque nag ban banque ti la sax banque bi nekk biir boobu man dañoo bëri ay banque man damaa banque bu ne maa ngi fa man maa ngi BICIS maa ngi BND maa ngi SGBS maa ngi Ecobank maa ngi BIS maa ngi UBA maa ngi banque bu ne mais banque SNB yi BND la de BND bi nekk ville la voilà c'est la meilleure banque pour ñi am entreprise SA yi ak ñoom seen ba dem leen BND banque de Dakar waaw banque de Dakar la banque président moo ko moom c'est une banque nationale dem leen foofu noonu danoo gaaw ci jàppale nit mu jóg mais duñ génnee xaalis mais ñu baax lañ maa ngi nuyu ña fa nekk ñu sama xuloo naa fa man moom banque ma dem xulloo fa man damay xulloo rek léegi Ndiaw Fall man arrêté naa fi mu ne nii xulloo bi xaste bi sa côté dama am beneen guerre
si guerre bi laa ne te guerre bi dana yàgg le temps que may guerre bi noppalul téléphone sa rongañ sa ex jabar moo la dóor ba ngay jooy yow sa doom bu màgg bi yow si film vidéo sa doom bu màgg naan papa dégg naa 2022 Banque de Dakar waaw BDK banque non dafa am BND ak Banque de Dakar wax ngeen dëgg man si ne que maa ngi sax BDK xaaral ma génne sama chèque yi sax xawma fu ma ko def xaaral ma lijjanti chèque yi ñëw wal leen parce que man maa ngi banque bu ne ah c'est souvent man je suis dans tous les banques vraiment maa ngi banque UBA tout le monde je suis partout man banque yi xam nan ma nga xam ne damay liggéey moo tax da si man samay entreprise banque yëpp la ne moo tax fi ne nii moom banque dañ may mooy sama ba 1 franc man banque yi sama gestionnaire de compte xam nga banque dèjà dañu rawale des fois nu sàcc say 1 franc 2 franc man banque yi bu gis sama xaalis xam ngeen man sama téléphone gii laa yor léegi guerre bi laa ne entendant Ndiafa noppi fomp say rongoñ mais Mariama Ngoné Ndiaye yow mun a goo noppi ndax nga war a gis Ndiafa xëy rek ne na maa ngi def SNB oh la yaay fekk fa kan Nicki Minaj te mu leer na sa jëkkër man la nopp oh quelle défaite nationale a ngi noonu say mbokk nan la téye balaa ngay dee oh my god oh waa sa xor léegi nag dossier rouge baa nga ni ke ku ne xam ne chemise rouge du jàmm tey moom ay preuve laa indi ndax newoon naa leen man may na bu preuve ba ma noppee si sama scooter man newoon naa sama scooter yi 3 scooter laa am monsieur Bergane indil ma ñaari scooter te nee na il m'a envoyé un mail ma liiral leen mail bi xam nga loi dafa am et la loi sénégalaise dit mot pour mot xam nga man damaa yàgg ci sëy dama am expérience ci mariage ba tax na góor bu ma bëgg a nax ci sëy da ngay juum man xam naa lu nuy sëy xam naa lu nuy divorcé wee xam naa yan condition la loi wax xam naa tamit lan mooy man sa jabar laa tant que 3 mois yi jàllugul 3 mois yi idda yi bu jeexul je suis ta femme devant Dieu et les hommes déggoo ma de Bergane sa tur bi nga bañ a dégg laay wax sama carte de visite yëpp Bergane moo ci ne pendant 3 mois madame Bergane laay ne te xoolal dinaa la dóor na ma dóoree Ndiafa ba fi mi ngi jooy di du ko fomp rongan yi di toog mu randuwaat dem liggéey waaye seen xam seen bay mooy njëriñam yow loolu laa lay dóoree ba ñëpp gis ko parce que yow kilifa nga mais yërëmoo sa njaboot ndax yow munoo am doom bu maase ak man yow Talla sa taw mais il a mon âge Talla à 24 ans man mage naa Talla 5 ans yow da nga waroon xool si Talla Bergane ak si Marème Bergane nga recule si man nga recule génn ci mais danga maa bëgg jaay ni ko góor nga que danga am xaalis que danga am tuur man jigéen laa sama moromu doom laa awma milliard de mais xoolal j'ai mes documents dinaa la dóor ci dëgg te xoolal bul jooy de kilifa nga wala boo jooy nga yëg sa kaw terrasse di jooy mais bu jooy sa kanamu njaboot ndax baaxul danga leen di nga ne doo recul ci man ok nga dëgër bopp maa la gën a wowle koko xam nga ndoxu koko man maa ngi bopp koko laa maa la gën a wowle maa la ëpp ay rab ëpp la ay jinne gën la capable gën la sañ gën la ñi may wax te ragaluma lu may def parce que je connais la loi et nous sommes dans un pays de droit déggoo ma de moi je suis un citoyen et pas n'importe lequel je suis un acteur économique déggoo ma de à mon actif une jeune fille de 30 ans 29 ans 30 ans c'est la même jeune fille de 30 ans nga am ñaata entreprise SNBI SA intima mi mujj juddu barki démb bi même pas 1 mois saas la saas la kan moo fi am man am naa SA am naa SARL mooy Sofalux SARL la c'est une salle am naa Sofalux salle am SNBI SA am intima saas am Balanga luxury am Dash Closer am Dash Beauty Spa j'ai 10 entreprises man ci ndum toog xale bu ndaw bi fu ne ma am fa banque di encaisser ay milliards te xamaguma la déggoo ma de dawal Mercedes Benz xam ba may dawal Benz man xaw ma la man Benz laa tudd am ma name bis Benz ma ne mis moo tax tey ma solu kaana li ngay bañ laa def tey xoolal toute fraîche samay âge tollu ni ma neex ma mel ni nag bu nu futti gisoo ma yow toute belle
danga noonu bu ma solee décolleté góor ñi dañ may xool danoo pervers tey pervers yëpp danañ ma xool ndax damaa ngi so sexy laa def pervers kaay leen xool ma j'invite tous les pervers def sama ventre plat sama poitrine génn samay kaat génn mel lu ma neex déggoo ma de fi mu ne nii pervers yi invité naa leen ngeen ñoo xool Nicki Minaj Sénégal dem Kim Kardashian la woon tey Nicki Minaj la déggoo ma de nga ne yow doo yërëm sa njaboot génn ci xale bu ndaw bii nga ne yow da nga jaayante ak mbagg jël sama alal mais bu leen ma woo xaaral ma ne sama téléphone bi ne pas déranger parce que yéen xaaral ma ñëw ma def ne pas déranger sama téléphone. pour ñu may woo man ku ma woo ma live la bu ma woo ma kenn woo yéen xamoo leen ku tooñ xam nga leen ngeen xam ku fayu Sénégal tey ngeen xam ne tooñ fayu kaata fayu kaata fayu koo kaata mu fayu te man nga jox sax sama yaay yow nga ne da nga am beneen rôle à part Ndiaye Fall mi suy fa poobar ak Jinjeer yow da nga am beneen rôle yow manipulateur maa la dàq manipuler man maa manipulatrice numéro 1. le père de mon fils s'appelle Monsieur Faye c'est un ingénieur hydraulique moom lépp luy bateau mouche bateau lépp luy bateau waxuma la bateau yi Sénégal yi nëpp katu jël de je te parle des comment ça s'appelle des yachts. Mon mari c'est un ingénieur hydraulique mon ex-mari le père de Malick là c'est un ingénieur hydraulique déggoo ma de un expert en pétrole. Il fait partie, j'ai toujours dit ça, il fait partie des Suisses les plus riches. C'est l'un des Suisses les plus riches là-bas. Suisse instant yi moo fa ëpp xaalis ak Europe bi yëpp boo fa génne ki ñi koy ëpp xaalis 5 yi du ci génn. Il a 5 entreprises moom te bu ci nekk di def 10 millions de dollars chiffre d'affaires déggoo ma de moom laa doon sëy ma sëy moom pendant 10 ans. J'ai fait 10 ans avec mon premier mari xam nga ma tàkkaleeg moom sama doom dama ko tuddee Mali dama doon ko tuddee Mali. Alexandre na koy tuddee man ko daa ko amul problème ma tuddee ko Alexandre Mali bu pare ñaa ngi ko sama baat muy ree ma dëggal il m'entend c'est mon premier fans sama papay doom boobu c'est mon numéro fans numéro 1 fii ne nii mi ngi ree bay bëgg a dee ndax xamuñu si ku ñu dugg sama carte d'identité doom mi ngi nii Alexandre Malick Faye la tudd mi ngi nii Alexandre Malick ma tuddee ko Alexandre Malick bu pare ñëw ba Sénégal ñànk sama baat 2016 ma ko mel sama baat mu yaakaar na may foo ma def dëgg déggoo ma de yow benn entreprise nga muy CCE nga def chiffre d'affaires 1 milliard xaw ma 2 milliards nga ne yoo yaayee yow sa ponkolaak sa yore yaay yaatu sa bopp bii man na bu national mi nga xam ne àdduna bu ne dem naa fa Dangote man lay wër fi mu ne nii pour ma ñëw représenter tomate Dangote ma lankaaram sama licence passeport Nigéria ngi nii ba ma ko joxee ne ma kaa liggéey si tomate Dangote bi nga géréel ma image xam nga man intimement yi man dama ko mën man dama mën ay composition man chimiste laa xam nga man da baax si chimiste man de naissance nekk scientifique woow ma ci tomate Dangote gi ma lànk ma gën nationalité ba pare daw ne ko ñëwatuma Nigéria jëkkër ba ma fa amul ma ci ko ma tas ak moom ne ko uyu ma may ngeen ma jëkkër nigérien bëgg maa yëpp Nigéria bëgg ma def loo maa ngi daw Sénégal moom ma passé nigérien bi daw Sénégal ñoo toog fii muy ñaata jëkkër muy ñaar muy sama papa yi doom moo njëkk am ci jëkkër muy ingénieur boobu nga xam ne kaay dong la lépp luy luñ koy waxee yóot yi mooy comme ça bateau Titanic yi nga xam ne day hôtel bateau hôtel yi bateau mouche yi nekk Paris pour ñu dëkk Paris xam nañ bateau mouche yeeg ak yóot yeeg yooyu noonu nga xam ne dangay lekk am restaurant yu nga xam ne benn bu nekk parce que ay ça coûte 10 millions de dollars sama jëkkër lépp lu fi bateau buy taxawaal risque moom ko moo koy defar fii ba Qatar ma nekk fa ñuq ndax sant sama doom du tudd chrétien mu ne ma chrétien mu ne ma sama moom juif la sama doom day tudd Malick wala du tudd Malick may ne noonu hôpital ba dem déclaré tuddee ko Mélik wala mu def bind Malick mu tuddee ko Mélik ma ñëw gis Mélik bi ma ne ko yow Malick wala Mélik mu ne ma non moom Malick neexu ko Mélik la ma ne ko yow doo jullit ma noppi ma accouché bu pare ba buusin bu pare jël xale bi daw fi ne nii man lay dàq parce que bëgg récupérer xale bi mais Jacques Faye moom xam na moom xaw ma kan waaye Jacques Faye tu sais qui je suis si tu t'aventures dans la guerre avec moi là tu me connais on a été 10 ans toi et moi ensemble dara daloo la mes maris là les fous là ils ne me connaissent pas toi tu me connais mieux que quiconque tu connais ma famille mieux que quiconque on a été 10 ans ensemble toi et moi même lit même chambre même appartement même maison
ñëw France scandale de France defuma xam nga yow de tu es un délinquant fiscal tu ne payes pas les taxes les fiscs et j'ai tous les documents ñëw France defaat maanaam xeex gi laa xeexaat France mu jàpp la nga fay fixe yi toi tu me connais très bien avec tes comptes offshore là je vais tuer tous tes comptes offshore si tu me laisses pas tranquille et tu as intérêt à payer le compte de ton fils parce qu'il commence le 2 septembre la maîtresse m'a appelé moi actuellement je n'ai pas le temps j'ai pas l'argent sur moi paye l'école de ton fils actuel bilingue il va sa dernière année là-bas l'année prochaine non kii pare na il est en kii il a kii pare na petite session moyenne session bi il a eu son diplôme l'année dernière là kay il est en primaire si tu rates la première année de primaire de mon fils Jacques Faye toi aussi tu vas prendre un C tu vas venir t'asseoir ici je vais te live ici en wolof prendre mon billet venir en France te live en France toi tu me connais je suis capable de tout moi c'est une sorcière appelle la maîtresse et paye l'école du petit je viens après sur toi parce que tu m'as encore rien fait yow Bergane yaa xam Bergane yow nee naa la sëy bi mën la noo xoon dangay sëy par force Nabou Dash d'accord damay dugg man damay sëy par force moo tax yow sëy bi doo ci génn yow moom laay wër bëtiku carte ki ne la Yaram Bergane divorce du am sama diggante ak yow du ko am tey du ko am suba xoolal juum nga rek xam nga envoyé nga ma mail dama koy lire léegi nii lire ko sénégalais mais yow juum nga rek dëggal sa bopp ci may baat bi xam nga ñaari jabar nga am xam nga ñaar nga am kenn ki 53 ans la am kenn ki 50 ans la am kenn ki dafa jabet kenn ki dafa am insuffisance rénale xam nga ñoom ñaar ñëpp seen tànk ñu ngi ci xottu gerte léegi pour ñoom ñëpp ñu sauvé wu kër gi jàmm amaat fa il faut nga ba ma fa ndax man maay tuuru kër gi ñetteel bi mooy tuuru kër gi polygamie ak xeexante wujj tey lay jeex Sénégal tàccu leen ma rek la naa kaa yëpp kenn dootul benn wujj du xeexati wujj Yaram Bergane suturaal sa bopp suturaal sa njaboot déggoo ma de ñaari jabar nga am maa ñetteel bi man insuffisant rénal ma samay ñaari reen ñu ngi dañuy dox ndax xam nga man damay përie yow xam nga sax man ñi may def si la damay jékki-jékki rek tëb jàpp plafond bi def nii génne affaire de Marimar ak Sergio Zeyna la guerrière du doon koy xam jékki-jékki rek jam la fetel bi maa ngi ni Zeyna la guerrière xam nga li may coiffure Zeyna la guerrière te yow xam nga ne man ci kaw lal bi kenn mënuma mosoo gis ku mel ni man ndax yaa ma ko wax dina joomal na ma fekk nga ma sama douze may gomeew nga ne ma ci yaay sama saytaane maa la woo ci douze bu nga wax ma ko douze duñ ci wax douze kenn du ci wax saytaane dafa bëri doole nga jóge ci néeg du waaxu ba si douze ni mu xool la nga yaay sama saytaane yow xam nga sax li nga wax yow maa ne sa xol maa koy mboroj di ko mbirit di ko piip di ko arrêté di ko stop déggoo ma ne yow samay baal dina la see poussé tayoo ko mais dangaa professionnel mais may wax sama yaay tata yooyu noonu ki am 53 ans yi ak ki am insuffisance rénale kenn ki moom sama yaay bopp la moo tax duma bëgg wax ci moom leen nag bokk ci kaa gi mama Bintu toogal na la xoolal loo ma def baal naa la yow amul ak dangaa baax dangaa sell ndax keroog bu ma Yaram di takk dalaa woo téléphone takk gu ma de dalaa woo téléphone ne damaa bëgg takk Nabou mu paas ma la yow ana góor bi takk di tàggoo mu tàggu la nga ne ko boo takkee dangaa war a takk man de duma kenn pour nga tere laa takk ko nga woo ma téléphone ne ma Yaram de ku baax la suturaal na ma suturaal sama njaboot kon yow tata Bintu xoolal naanal ndox mu sedd maa la bëgg pire aaw buuru këram aaw ni yow lay mel yow yaay aaw yaay vrai aaw yaay mooy yow nee naa la jàpp ma Bergane rek ba ko mu dem ba nga jàppee Bergane ba tey ba ko yow ànd nga ak Bergane yow Bergane li ma torturé man Bergane si nga mën a bëgg torturé ak sama ak yow Bergane tuuti na da ba ngay bëgg a dem mais muñal yaay booy ndax sa doom Talla ak Marème wallaahi dinañ dem woon naa ko téléphone keroog bañ waxtaanee fajar ne woon naa yaay booy nga ne ma naam man li ma bëgg mooy gëndal la billet maak ren nga dem maak te dinaa xaaral Bergane bu ma gëndal billet de ndax fi ne xaalis tamit dafa légalu danga koy négocier xaalis Bergane dafa rax c'est tout de yow billet bi lay yóbbu il faut mu nekk ñàkk Nabou Dash bàyyil ma ñàkkal la ko ndax sa doom laa ndax sa moromu doom sa doom la te mën nga ma jur te yaa ma ne woon Nabou yaay sama doom kon bàyyil ma ñàkk si intimement yi sama ñàkk laa gi ragale la ko ba mu mat billet màkk ma indil la ko baa ma jaay samay or yépp jëndal la billet màkk yóbbul la ko man ñaan ma kenn billet màkk bu ma kenn may sama ñàkk laa jël jox ko ndax sama yaay ndax loolu laa koy xool yaay sama aawa yaay man yow yaay original aawa yaay bokkuñ Mariama Ngoné Ndiaye sorcière kooku aawa yaay chinois la pëkku tii la kooku mooy aawa yaay pëkku tii
waaye kooku woon moom xoolal du nekk ci aaw yaa parce que Ndiaye Fall dama ko takka ñaareel si décidé xale yi laay xool ku ci bëgg sëy ak Ndiaye Fall man maa leen sponsorisé jox la intimat yi nga ko weex taal ndax Ndiaye Fall da bëgg jabar ju weex fi ne nii li ma mel nii mooy reefam fi mu ne xees pecc am fi ree ba dof xale yi laay xool fi commencé sponsorisé si gëlëm yi laay xool fii baa ma wagel bi mu àndaloon fee coupe du monde ba mooy journaliste boobu ane mu sax moom yow comme yàgg ngaa noog Ndiaye Fall te ngaa yow noonu organiser le mariage privé comme dangaa mos a ñëw Ndiaye Fall dem si groupe topp kaa yi xamoon nga ne danaa ñëw seen kaa yi ay traité un par un saa yi ma xëy kaa bu bees ba kaa yi jeex di yaa ne woon Ndiaye Fall sooy de moo la invité woon coupe du monde nga ne xamoo Ndiaye Fall Ndiaye Fall fooy la béy ànd ak yow coupe du monde njoos la nga ne njoosu la ok njoosu la léegi man Nabou Dash nee naa kaay ma may la ko yow bu ñuy indi say bu indi sax bu indi dara bu yow ñëwoon sa jëmm rek intimat yaa ngi dinaa diw nga wextaal jool si intimat yi nga béndi nga xat xam naa ne xatoo si yow ko la xoo xam ne géeju mbambulaa nga xatoo de ndax ku mën a bàyyi këram dem ba coupe du monde ci jigéen ànd ak ay góor am nga fit de man sañu musuma kaa def parce que maa dem coupe du monde ànd ak ay góor wax nañu ma lu ne waaye sañu ko kaay ma may na Ndiaye Fall ngir yàlla nag sëyal ma ko nga wane ma Mariama Ngoné Ndiaye mais góor ba ñeent fi ne foog góor ñi accepté jigéen accepté polygamie Mariama Ngoné Fall noonu nekkatoo aawa yaay de yow moom doo aawa yaay te maa ngi la di jëntil ñaareel boo xam ne wee bambara raay jëli indil la mu sëyal la boo waxee mu naan la ani soxoma ana asiri mu ni ana mo nii yow xoolal du dangaa ne nga làkkat nga mbaam laa lay indil mbaam xam nga congolais yi ay mbaam lañ saa yi mbokk laa lay indi sax faf Mali dafa danoo sedd congolais laa indi xam nga Ndiaye Fall dafa bëgg congolais xas na ba ñam congolais fi mu ne nii congolais lay wër congolais laa lay indil jëlee ko Congo indi ko ba fi may ko Ndiaye Fall par force yóbbu sama kër yaay Ndiaye Fall di fa aye xam nga sama kër yaay ak sa kër soriwul te Ndiaye Fall ma mënal naa ko loolu ndax ku baax la dof la imbécile la waaye ku baax la xam nga sama kër yaay ak sa kër da ngay jéggi Ndiaye Fall xam fi ne ni amagul xaalis mu utalee appartement jabar ju bees sama yaay laay woo laay ñaan mu xam nga sama yaay fi mu ne daf maa tooñ fi ne lu mu ko ñaan daf ma koy may ndax daf maa tooñ démb woo naa ko nee naa ko génne si xeex bi nee na man kay yaay booy damaa juum man kay génn naa ci xeex bi baal ma akka fa nga naroon a commencé yow mi ma génneel paaka dootoo ko defati wala kay paaka bi kay sànni ko yaay booy da ko sànnee ko may paaka bi de Ndiaye Fall pour vraiment li xew si réseaux sociaux yëpp à titre excusez wu ma moom ndax baalu ma la ak mais à titre de compensation à titre de pansement de ton cœur sama rakk jigéen yi nekk Congo laa lay indil kenn mu dëkk sama kër yaa ngi ay si moom gratuitement say dëgg li bàyyi sama loxo takk beeg càng beeg xew beeg tout xew bi sax garaawut sama yëre xew yaa ngi fi yim am nañu ma solu toon borom baas bi amel na ma xaalis ni bu ma ko waatee dama desee nag indiwaat baas benn baas rek doy na xam naa ne say mbokk sanatul ñëw wooy Ndiaye Fall takk na mu daal benn mbokk Ndiaye Fall du ñëw wala xam ne fii nii nii xew mi jawtul mi am ndax doon ndax kenn ñëw si xew mi xam nga li fi ne nii jaratul baas léegi nag boo paree rek def ma signe woo ma téléphone mu présenté la xale bu jigéen bi Mariama Ngoné Ndiaye yow yaa ngi door am cauchemar xam nga vampire ton pire cauchemar maa ngi nii xool ma je suis ton pire cauchemar maag yow Mariama Ngoné Ndiaye maag yow ba barsàq te bu egsee barsàq doo dugg ndax maa yor caabi ji dama koy tëj dama koy korosé nii yóbbu la safara nu ñum ñumali la ndax ku dëddale yàlla dafa ne ku dëddale diggante yaay ak doom maa ngi lay rëbb que ñëw c'est sûr safara dafa leer ndax yaa dëddale Ndiaye Fall ak yaayam Abiñan que yow c'est sûr et certain que àjjana doo ko xentu kon pour le moment xam la ngeen xam yàlla moom fu soxla loolu nee na boo tuubee jéggalu ma jéggal la mais sa xol dafa lafetul donc mënoo tuub mënoo jégg c'est trop tard pour nga tuub jéggalu mais essayé rek ndax yàlla bëri na yërmande mais boo jéemul tuub jéemoo jéggalu jéemoo baax mag yow bu egsee barsàq Mariama Ngoné Ndiaye yow xamoo ci loo dugg de xamoo ci koo dugg de yi xanaa xamoo ma man congolais la xam nga Patrick Lumumba daa xeex ban rey ko xam nga Patrick Lumumba jàngoo moo tax doo lire ay livre ndax dangaa dof
ay piqûre fas ngay def xaar mu bi sama assistante bi xëy si na tey kaay moom man dañuy teel a xëy si man kaay dama koy teel a joxe maa ngi ñëw. bon parce que li mu mbaaye xam nga Laurent Désiré Kabila ak fu ñu bokk moo ko c'est qui yow la kan waaw man mu bi génn de yàlla la kii yow waa ñu ko dugal daal ni Kukuma yàlla yow yaa si bëgg a laaj ma ñàkk sama ndey Kukuma l'homme de l'année Kukuma moom mooy sama garde du corps Kukuma rek tëjal buntu bi daa bëgg feeñ boo feeñee sa combat bi doo ko am de ah waaw danga juum xaadim temps kon laay wax ma wax xaadim temps danga juum waa jël wool waa ji mu indi nopp jànk bi waay Fatou envoyé na message démb ne ma xolal bandi woo sax xaadim war leen ko Fatou déwoon naa leen Fatou man mii maa ko yàq Fatou ni man lay waxee fi mu ne ma tataan na bu yow bandi woo sax loo gis man la ma ne ko ah Fatou maa ngi yow léegi ba bandi woo sax téléphone bi may live la mu tànn ba bandi woo sax xoolal loo gis man la wax ko yii Fatou nag dépression Fatou baa ngi yëg nekk mu jege ma mooy wàcc waaye ba moo soree affaire dafa gën a yëg foog mu jege ma pour man maa ko mën a calmer nee na man lay menacé noonu te xamal ne que maa ngi xeex ak ay ponkal doo Fatou du dee léegi yow ma yaa am ko léegi xamoo Patrick Lumumba moo xeex ak Mobutu bu Mobutu rey ko tubaab yi rey ko jàpp ko yóbbu ko si àll ba rey ko xamoo Patrick Lumumba yow xamoo Laurent Désiré Kabila xamoo Mobutu Sese Ko yow xanaa xamoo fu ma bokk yow yow xamoo fu ma bokk da jàngoo cultivé woo doo lire ay lii doo xool documentaire toppoo la loolu di jënti man dëkk naa Ouest Foire ba génn fa mosuma fa xam baar hôtel ba ma njaw faal waaye ne ma fii auberge la man ko la wax man Mariama moom ma ko Mariama moom sob na di nan ngay amee jëkkër di xam fu auberge yi nekk ak hôtel yi nekk am nga fit di la sobee nag ba kenn mënu laa tuumal xam nga lan la loo jur mu nduroog njaw faal yow loo jur mu ndur am nga saa bis boo fa juree du jom mu ndurut ak ndaw faal xam nga jur nga Mohamed mu nduroog njaw faal fabi xaw ma ngeen fabi xaw ma tudd benn fabi kooku tuddul fabi nga naan ay fabi yaa fabi di neexal ay tuddul fabi de njaw faal man mi la ko na doon tuddee ñëw bu sama kër waaxoon sama jabar am na doom bu jigéen yaa ngi tuddee ma ne ko kaay ma yóbbu de maa kii jubóowuñu la ma tuddee doom ku ma jubóo doom wujj pour lan ñaan ko na ba sama kanam maa na mu jël sama jikko di baax du baax di tuddee ko keneen kay bu mu jël sama jikko turóon dana jël juróom-ñaari jikko te bu jël sama jikko day baax na tuddee ko keneen man ko non rejeté mu dem ci yaayam rejeté tour bi xam nga si ku mu dem ci doomu baayam faala faat faal kookoo jàppale njaw faal biir jur ba ñëpp xam nañ ma njaare bu ma dégg xam nañ li may wax maa ngi dangay gore njaw faala mi lekk ngeen ginaaram yow ak Mariama doxat ci këram lekk xaalis paalaaji ba mu jeex dama tuddee ko doom njaw faal dégg nga mu tuddee ko faala Mariama Njaay nag tur bi neexu ko nee na tudd faal naan fabi sa doom si këyit xam lu ci nekk faatu faala pour fabi bi noonu forget Mariama Njaay sa jouri xew say mbokk ji kër ñëwuñu wanaa fàtte vidéo yaa ngi si sama TikTok yéen nu ma def am na preuve man vidéo man maa moom ci YouTube Mariama Njaay xam tegal sa jouri xew sa benn mbokk ñëwut sa bekk mbokk ji kër ñëwut man mii sama mbaax encore ati rek maa woo Youssou Fall taawu Njaw Fall seen taawu kër woo Fatma sama ex xarit boobu woo ko fekkoon ko kër nday naat léegi ñu juboo yéen famille Njaw Fall danañ juboo mais saa yi réglé leen ba ma xas leen ba nga ràpp ndax yéen a ma tooñ ma woo Fatma ne ma ñëwuma kii dafa bon def na sama yaay lii dafa mën ne ko xee kaay bu xool ci sa yaay de ndax xale bii seen doom la bu màggee di gis bëgg photo dafa am du gis seen parent ñëw leen yaay Njaw Fall meen ñang ñu woo ko meen ñang kaay meen ñang tëdd ba lank ci suuf ne man bu ma naree dem ci xew yi man yàlla naa dee dew ma ma ne ko meer
kaa ci xew mi mais nag ba mu ko waxaatee ma bala tey man ñi ma am yëpp yaa ma leen gën a dama lay bare. Ndiaye Fall woo yaayam naan ko soo ñëwul soo ñëw dama jox la dépense yaayam ne ko mbeppe dimbali ma Ndiaye Fall di nga xam ne maa la juróom ma ñëw ma yaay Ndiaye Fall ñëw si xew Mariama Gouda Ndiaye gi xel gi comme dëj soosa yi toog fa joolaay toog fa jaaxle xam nga joolaay danoo bëgg ambiance joolaay jóge ba Casamance ñëw soosa yi jóge ba fu ne ñëw toog gisuñu lu lekk gisuñu lu nu naan xew mi amul ambiance nu jaaxle Ndiaye Fall woo ma ne ma Nabou yaa mën a sauver xew mi xale bi sax amul paanu bàjjen ma dem jënd sama paanu xam nga man damaa capable dem jënd paanu bàjjen aw man du ma nag man nag damay def li ma mën du ma dem jënd paanu bàjjen bu 1 million ndax jarulu ma ko dañu waxante dëgg ku gis yëre yi ma paan yi ma fa yóbbu paan 1500 yi dara gënu koo dëgg tëgg te baax 1500 la gëndal paan gën sama yëre 3000 3000 4000 4000 ba ma 100000 ñëw yëbbil ko ndax am naa ko mën naa ko mënoon naa kaa defal lu ne waaye da koo mérité wu maanaam Mariama Gouda Ndiaye moom mérité wu dara si àdduna ndax daa bon nekk sama paanu bàjjen woo am bongo ànd ak Ndiaw fa ànd ak Fatma ak Youssou ñi mi bañ a gis ñaari meilleurs ennemis même laa àndal toog ci saalam ñu sañse ba jekk toog jàkkaarloo moom nii Ndiaw fa taxaw ne ma nii ay mbokkum ñaaw yaa ma jaa xool ma naan ma kenn ki naa ma Amérique laa nekk speak English ma ne ko xew la nekk baa bon génn speak mu ne nekk ci xew di speak dañuy tudd xale waa ba ñu tudd ba pare ñu tufli xale fekk sama loxo ma xool xale bi xool ko ñaan ko ñaanu xaas ne ko yàlla na nga màgg te am nday am baay te bu nduroo sa baay bu nduru sa ndey yoolu sa jikko bopp rek mel ni sa turandoo faala mun a joxe ñam mbaax te tabe waa jour ba yëpp seedal nañ ko jëkkëram alaaji ba mu ngi koy jooy ba doon noppee ko yàlla na nga mel sa turandoo bu mel ni sa baa bu mel si sa yaay of ko si nopp yi delluwaat leen seen liir lii toog doon ne ñeew xam nangu naa wax bi lii bi ne ñeew ma ne ne ñaan bi nangu na ma toogaat rek bongo bi jóg xale ma woon leen lii Maria mu def mariage Nabou Dash mariage sa co-épouse sur internet de fu ne mujj naa leen sant de leen gërëm ndax yéen a may sauvé xaama def Nabou Dash mariage sa co-épouse ngeen xool dama fa sañ sa di fa baatre Ndiaye Fall ko mu nopp yow la Ndiaye Fall ko mu nopp yow la Maria ma toog mënu koo muñ mu jóg ni dem ci néeg ba ma fekk ko si néeg naka maa ngi dem muy naa ñaar saa yi ñaar naa nee naa ma ne ko Mariama Ndiaye maa ngi dem moo tontoo yaa ma tontu dégg waay maa ngi lay dóor sama loxo du la laal dul noppi jëndal ay musuwaar du woon mariage de xew la Nabou Dash baptême co-épouse ama rek waaw kay baptême de son co-épouse réseaux sociaux yi moom naa ko gis naa dem archive bi ma génnewu naa def la même chose ma gis ko yow toogal rek maa ngi ñëw man na fi mu ne jamono ji ku bëggati wax ci Nabou Dash di nga réfléchir à 2 fois ndax ku y a les choses secrètes ndax man sama téléphone gi lu ne laa am monsieur Bergane xam naa ne yow nga yaa ngi ma seetaan jël sa temps maa ngi ñëw ci yow document yaa ngi nii damay traité beneen cas bu ma def en attendant maa ngi ñëw man j'ai toutes mes preuves et samay avocat xam nga samay avocat yépp yor nañ document yi boo ma porté plainte ma riposté la yow xam nga détournement bi nga détournement d'objectif nga def usage de faux utilisation de données privées yow moom yaa ko def sàcc sama téléphone samay bagage yow mii boo ma porté plainte yow la ñuy tëj maa la gën a bandi avocat sirale woon laa engagé fi ne ni jël nañ avion ñu ngi ñëw yow ci ma ko ne mal Ndiaye Fall tu penses que moi je suis une illettrée je suis pas comme tes femmes qui ne sont pas allées à l'école moi j'ai fait les bancs tu t'es frotté à la mauvaise personne. Je suis sexy, j'ai des gros seins, j'ai des grosses fesses, mais j'ai pas un cerveau de moineau, je suis pas une belle étatoie. Je suis une intelligente femme, moi. I went to school. Yow sax déggoo anglais. Ingénieur bu déggu anglais foo gis yow est-ce que yow nga ingénieur nga ingénieur bu jaaxal na ma de. Ingénieur bu déggul anglais jaaxal na ma de. man est-ce que duma tas sëy dem toog ci Karim man Karim ma jig de vraiment Karim daa xam naa ne doomu Ablaye Wade la Karim Wade moom léppam vérifié na c'est vérifié doomu Ablaye Wade la c'est vérifié jàng na c'est vérifié am na xaalis parce que man Bergane mi vérifié yi ma vérifié affaire di vérifié wugul ingénieur bu dégg anglais noonu vérifié wugul ba ko vérifié wugul de
Bergane kaa bi leerul kaa génn man mosu diplôme bi mosuma kaa gis loolu moom leerul tamit foog nga génne kaa vérification diplôme bi parce que ingénieur bu déggul anglais xam dugg sama page Facebook ma YouTube moom seen accès dafa bëri si man série bi moom il faut waa TFM sponsorisé ko lii foog ñu yóbbu ko télé fee série bi moom sénégalais yi foog ngeen marche ko ne je nous réclamons la série de Nabou Dash vraiment ndax fi mu ne nii ngeen dikk kenn nelawatul ku nelaw bëgg a teel a yeewu pour seetaan série bi chaque 7 heures du matin 9 heures lay am lii série bee neex yéen maa baax sénégalais fi mu ne kenn stressé tul fi mu ne nii brigade yaa ngi neex police yaa ngi neex marché yaa ngi neex syndicat yaa ngi neex fi ne ku ne gàddu sa téléphone dëgg TikTok yaa ngi neex fi ne kër yaa ngi neex débat yaa ngi neex nii la dëkk day neex waaye dëkk boo xam ne xeexuloo rek Bamba Sall dangay saaga ndey xaaral ma supprimer la boo gisee sa yaay nga wax ko saaga ndey man boo demee sa yaay nga wax ko dégg man sama yaay di sama morom fi ne sama yaay day noppalu fay na téléphone yëpp nee na bëgg tudd de ba wax si ma ko yaa tax fay sa téléphone mu ne ma damaa sonn sa àdduna bi yëpp ñu ngi may woo sa doom dina la rey sa doom dina la rey danga may rey wala ko di rey wala dama tëdd nelaw waxoon naa la yaay dangay réglé yow sa doom mooy gérer cas bi nga bëgg gérer cas bi yow munoo wax munoo déggoo olof munoo wax yaay yow doo sigg ba xool nit nga bëgg jël cas bi yow man xam kañ nga am fit jékki-jékki am fit nii di ma yóbbu hôpital ni may pikiir seen pikiir gën ma def dana wex xaat daf maa gën a ràng ci pikiir bi moom gën a dof loo fi mu ne te dof bu bees laa fi mu ne ni dof bu accompli la non kaa yi mën na la traité moom garaaw non yàlla may na ma nag fii bu ma reyoon démb bu ma reyoon biig kaa yi du am xam nga yàlla daf maa bëgg moo tax reyu ma maa ngi xam ba benn bandi doon na Bergane dangaa bandi boo fi yónnee ay bandi moom sénégalais moom danañ xam bis ni ki tey moom vidéo baa ngi nii ku bon sa ndaya tax ku baax sa ndaya tax kaata fayu xoolal Ndiaye Fall si ginnaaw di mu seetaan xoolal Mariane Ngoné Ndiaye xoolal ko ni mu rusee ñëw sa xew laa ñëw fekk la fa bàttal la def fa ambiance xew bi damaa ñëw fekk ñëpp toog pour croiser les bras mu ñu def fa ambiance indi bongo maa ni naan nii ñëpp di fecc ñëpp ay noonu tout le monde kër gi yëpp joolaay tout le monde ñëpp jaxasoo nekk benn Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xat ñaar ba mu ñëwee joolaay yi ma jaxasee loon joolaay ñëpp di fecc def ni ñëpp di fecc ma mel fa ñëpp xaaj dem ñibbi say propre mbokk dañ laa abandonné sa jour yi xam ne doonoo bëggoon fecc yow nga ne kenn du fecc xëy moo xam ne amoo ay mbokk sa mbokku jëkkër ñëw ni kenn ñëwuñu man rek maa ñëw nga ne rek ma def ennemi ko def ennemi man sa doom de bu màggee fexeel la bu mu am réseaux sociaux ndax de vidéo bi dina ko gis te li ma lay conseillé mooy li raay wala suuri liggéey la say doom gàllaaj la de doom alal la de sa xol bii soppi ko di déggul alxuraan man sa gis nga alxuraan yaa ngi koy dégg fay yaa ngi dégg alxuraan fay man sax suba tee damay dégg alxuraan man damay teg sama alxuraan su may nelaw su ma yeewoo dama teg alxuraan man sama kër gi baan bi fa jub si yàlla taw dina dégg bu dee taw yi mais parce que baan bi dañoo bëggoon ñu sama kër taw bi di taw su ne baan bu ñu écouté damm sama kër gi balaa nit di fi agsi dama def lu bon xanaa yàlla nangu ko de waaye kër gii kër gu sell la damay jàpp di julli dégg sama alxuraan vraiment jaay samay intima sant naa yàlla macha allah alhamdulilah rabbil alamin 5 fois kon Mariane Ngoné Ndiaye jéeg ju baax booy xewle say mbokku jëkkër dañuy teew say mbokku jëkkër bu ñëwul rek bu kenn ñëwul am na ay mbokku jëkkër yu sikk mais il faut que sax ñaar nit wala ñett mais kenn ñëwul tout le monde association personne ne vient ñu daan sa goro sax ñëwul loolu tiitoo ci sa yaayu jëkkër ñëwul sa maamu doom ñëwul kenn ñëwul ci sa xew
nga ne dangaa baax yaay jéeg gi baax sénégalais naan la yaay jéeg gi baax yaay sëy roy leen ci moom ko roy leen ci Mariama Ngounda Ndiaye mu ne roy ci man roy leen ci moom man mi sama goro tagg sama goro nga xam ne fi mu ne nii daa feebar xas gi ma koy xas taay naan nawu daay mi doon dëddale fi mu ne nii nelawatul yendatu sëriñ si lay wër ut ku ma jubóoleeg moom te ne woon naa duma ko bàyyi ndax sama yaay la su ma noppi naan orange ma ne 50 nga jënd sa ravitaillement ndax maa ko la tàmbaloon man duma la bàyyi ne woon naa la yaay ak doom duñ tàkkali ko mais sa doom daf maa il faut mu noox ko ba mu jooy mu door a mën a àndaat ak yéen ci àndaat bi noonu leen ay condition la du ma ñëw ci seen kër bu leen ñëw sama kër dañ fekk ay orange mu ne ak ay wéef bu leen ma woo ku ma ci woo téléphone man ma yekk lu mel ni xeme bàyyi may wéef man mu benn xale woo man mère ñang laay woo di ko wéef ñëw ma seen kër lekk ma seen lekk jox ma leen loxo ndax da ngeen a dangereux da ngeen maa bëgg a récupérer te lu ne mën ngeen ma ko def léegi monsieur Bergane li tax ma ñëwaat ci kaawam mooy waxoon naa ko maître Mame Diarra Fam léegi sama avocat la maître la tudd léegi tudd député honorable maître la sama ko engagé sama cabinet avocat waxoon naa ko hier quand je l'ai newoon naa ko Mame Diarra mais Mame Diarra ma ne ma waaw man ko Bergane bëggul cooli fay de ndax mënoo ñëw sama kër chaque semaine ñetti moto ah yónni say frères les frères Bergane de mon Bergane là ils sont venus prendre mes 3 motos ils sont venus prendre mes motos sans ma permission et mon autorisation et il m'a rendu hier 2 motos mais Bergane tu te fous de qui? Moi je suis ta copine, moi je suis ta camarade, moi toi et moi on a fait des couches ensemble. En fait toi il faut que je me rassoie. Xam nga yow Bergane toi tu te fous de moi et tu me montres que tu ne me respectes pas parce que tu sais un homme qui se respecte et respecte sa famille doit faire attention à ça là, ce que tu fais là tu manques de respect à tes enfants. Tu es plus petit que moi. Moi j'ai l'âge de ton fils, l'âge de ta fille. J'ai magee naa sa doom bu góor 5 ans sa doom bu góor peut-être 6 ans Marème sa moroomu doom dina la noq ci réseaux sociaux yi ba ngay jooy bu pare àndaat ak yow sëy ak sëy bi parce que yow sëy bi moom doo xoolal bu yeboo nga bindal mi say lettre naan may nga ma baat xam nga Ndiaye Fall daf maa fokaaloon baat bi yow danga ma kaa miir xaaral leen miir nee na daf maa miir sama baat mën nañu gis baat yow ba nga ma takk danga maa miiroon lan moo tere boo bëggee tas ñëw sama kër yaay toog may ma sama baat lu tax nga may miir baat validul maag yow demaguñu mairie de église ak jàkk lan dem kon sa mail bii c'est benn document duma ko signé parce que amuñu benn certificat de mariage mairie xam lu nu am certificat de mariage mosquée te sama certificat de mariage mu ngi sama pochette ma téye mu ngi ci biir pochette bi te ku ñëw naa ma jox ma ko bu ma la noqee sama paaka yi ma def fii su may changé tur imam bi moom newoon naa ko man muy tax si newoon naa ko imam takk nga fi ñaari sëy mooy sëyu Ndiaye Fall bi ak sëyu kii nga sëy bu tekkee ko sa kër laa lay fekk jam la paaka imam bi dafa tiit fi ne nii woo na ma tiit dina ma sëy bi moom maa ngi nii di ko wàcceel kaay ma ne ko da wàcceel kaay mi doo mën bu tasee mordom day am ci dëkk bi ay mordom mu ne ma waaw bi kay du tas bii kay taalibe bi ma ne ko taalibe bi lañ ci ne yóbbu naa tey suba envoyé naa leen 100 000 francs ci daara bi ndax nu wàccee waat ma kaamil chaque jour ma wàccee kaamil ndax yow fi ne sa rab bi laa bëgg faj njaaram Bergane xam na ne Nabou Dash du sëy ma jël décision ndax rus sénégalais yi ne damay sëy bi dama ciy sëy ba dee li ma waxtu taa ndey géej sëy bii ba dee rek damaa ko doon way sama jour mariage sëy rek ba dee xoolal Bergane sëy bii maag yow dee moo ñu tàkkali du xam ne def nañ pacte de sang sa bureau maag yow pacte de sang jam nga sa deret ma jam sama deret nu def nii nga def nii ma def nii xaw la pacte de sang la man nii maa ngi sa saa xoolal yaa ngi sama deret maa ngi sa deret lenn moo ñu tàkkali mooy bàmmeel pour sa ñaareel bi nag moom duma wax say waxam parce que dafa perte insuffisance rénale moom ku mu dal bu amul yërmande rek dangaa nekkul nit man ko am insuffisance rénale duma wax ak yow dara dama lay bàyyi ak yàlla ndax yàlla mënu tiim la te du jël feebaru du jël feebaru Amina jox ko Khadija day jël feebaru astu jox ko astu man dama waxut ku feebar insuffisance rénale daa metti naa ne say garab te noppalu te génnal ci man ak sa sœur bi nekk France yor restaurant bi su bëggee sa restaurant bi dox génnal ci man yéen tout le monde contre moi maa leen mën Sidi Diop nee na yéen ñëpp contre moi door kurpañ maa leen mën yéen ñëpp contre moi man maa leen mën déggoo leen ma de yéen ñëpp tooy leen vous allez tous pleurer un par un
du yaa yónni Mor yaa yónni Mor n'est-ce pas yaa yónni Mor sama kër Mor wax na ma lépp vocal na ma lépp tee naa vocal bi yaa yónni Mor pour mu yóbbu sama yére yi précis joxal sama yére nga dëdale mag koo sama yére di nga jël nga dëgg yóbbu nga ko pour ñu dëdale ko bois sacré sama yére bu di moo lay suulaat naa ko sa kër da lay suul soo génnu si man say mbokk daan la suul bois sacré yëpp bu leen neexoon dugg di jaleñ xam nga jaleñ sénégalais comprendre lan mooy jaleñ jaleñ boo ko bëggee def nit mu jàpp ko day fekk nit ki tooñ la mais boo demee si jaleñ fan jaleñ yi ne jaleñ yi diw dalaa tontu tooñ la jaleñ yi dañu lay jaleñ yow moom la ñuy jaleñ sa nday yow déggoo ma de jaleñ képp ku ko def dangaa xamul jaleñ man sama maam sëriñ la congolais la déggoo leen ma de man damaa am ay maamu sëriñ toog jàpp sama ñaar moo tax may putti di facci nii réseaux sociaux te dara xayut le père de ma grand-mère est un chef coutumier moi je suis la petite fille d'un chef coutumier chef coutumier mooy maanaam nga ne Grand Jolof fii comme nga ne Grand Jaraaf sama maam mooy Grand Jaraaf Congo ba mu daj képp ku mësaana bëgg teraanga da ngay ñëw ba ci moom mu jox la lii tax ma wërsëg nga ne yow doo petite fille Grand Jaraaf Congo bi ngay fagaa nga dem si ay bois sacré xoolal demal bois di ciel demal bois di ciel déggoo ma de madame benn ren madame i ren xaw tuddetuma loolu ma tudde de oto bu paanee demal ciel demal bois ciel demal bois terre demal bois mer demal bois xattari mer mënoo ci man yotaa mënoo ci man lëz déggoo ma de sa borom kër moo ñëw wax ma di li nga nekk di def yëpp ci man samay maam woo ma ne ma jiwa ngi sa kaw déggoo ma de te ñoom nee na rëkkalunu si xeex bi du bergaan ne leen ngeen génn ci man baa ngeen ñàkk seen doom bi ngeen woo tout tranque ngeen ne leen nabu nee na génn leen ci nabu yow mosoo nangu sama sëy ak bergaan oto bu paan mosoo nangu sama sëy ak bergaan dangaa opposé dangaa def opposition yàlla def autorisation sëy bi am ay doomu tata Bintu ñëw mooy ñi xale yi ngeen gisoon bergaan ak kii taal ak Mariam nga ne ngay salu te say doom say doom duñ ñëw say doom ne leen yaay dañu dem si tata fa xew tata bu daal dafa xew nga mer say doom danoo baax ndurawuñ ak yow xam nga nga jur doom du la nuru say doom ñëw la gën fuuf yow dangaa dof pet yow mère bu am 52 ans looy xeexe xale boo xam ne yaa ko mën jur moi j'ai 30 ans magee nga ma 22 ans doo ragal yàlla fi mu ne boo deewal sa insuffisance rénale bi looy wax yàlla yow yàlla bëgg na la moo tax nga am benn reen di soox dem nga France nga ne dangay wut beneen reen xam nga amoo reen ba tey tubaab bi nee na du la jox reen ndax reen dafa manqué tubaab bi ñoo la gën a soxla reen te bu la ko amoon seen bopp la nga ko def tubaab dafa hypocrite déggoo ma de fi mu ne nii xaalis reen ngay wër déggoo ma de ngay da nga dem France ñu may la reen France talunu la fi nii talunu la de ndax ñoom seen bopp dañoo am problème rénal xam lan ngay def jël sa kurus di jàpp di julli di astafurlaa lu bëri ndax dangaa lor nit ñi yow ni nga tooñ dafa bëri sa àddina du yow yaa liggéey tata Bintu xaw koo rey ba xaw koo dofloo ba bergaan sauvé ko looloo tax tey yàlla yónni pour mu sauvé bergaan yow de booy dem yaa de doo yóbbu bergaan moom maa nga protégé nii def ko samay angle fas yéene nag sëy ak moom jur ak moom ay doom yu bëri fi mu ne nii xale yaa ngi nii di programme naan aaraan la du def man la ñuy xaar pour génn xale yi ñu ngi ni toog fi ne nii raa lañ def man la ñuy xaar ma ne sifflé piip luy génn naan aara génn xale yaa ngi fii toog lii du ventre plat de faux plat la parce que xale yi dañoo làqu si biir dañuy xaar seen papa ne piip nuy aara ay Paate ay Moodu ay Samba ay Mouhamed ay xarit ñëpp génn raa fii ay xale rek a fi ne ween yi meew gii sama doom bi da laa si nàmpal sama ween yi wadd ma retraite lim jug nii yëpp meew la xale yi laay xaar pour nàmpal ne di leen nàmpal fi di nàmpal seen papa fi di leen nàmpal fii seen papa moom meew moom du si gaaw suur oto bu paat yow li dal Mariama Ngouda Ndiaye moo la nar a dal te Mariama Ngouda dafa am sens parce que moom am na sens parce que mu amul incident rénal te xam naa ne dina dof moom problème bopp dina ko am ndax dama koy torturer mentalement mais yow naan torturer mentalement nga naan say garab ree
sa rein di métti te li ma ci gën a neex mooy ça fait 5 ans nga am problème mu ne 5 ans doo sëy te man maa gën a créer gamme intima yu intima yi ñemoo ko doo ko mën a ñam c'est dommage ñàkk ñam intima rek loolu coono la ndax yow nga war sangu ba set naan sa lem naan say tee jël sa vaccin gi roos yoo xam nga yow dangaa insuffisant boo jëlee lem gi boo dof la ba yónni jënd si sama kii gis nga lii bëggul insuffisant de naan miel yi boo ko roobee sa fii def si insuffisant de naan day jël beneen reen nga doo amati reen kon sama intima jigul la de c'est la première fois intima jigul nit seen maam kii ma gën si moom baax na intima yi c'est la première fois jigul nit yow la jigut yow rek la jigut parce que xale yi ñëpp ñu ngi intima démb ñi ma woo si man démb li ma liggéey xoolal piir yi laa mujj dindi piir téléphone yi ndax intima yi ñu toj dëkk bi mais Tické Laobé nga ñëw gis si intima Tické Laobé sax reconnaître na intima moom ak Papichou ñu ñëw fii nanoon fay dañuy bongo ba fajar fii Tické Laobé ngi ñëw ak Papichou balaa ñuy ñëw na ma traité cas Bergane te bëgguma traité cas Bergane ñu siy feeñ Tické ñu bu ñëw Papichou ngi ñëw intima gi mu ngi tukkal jamono waaye yow oto bu paak ñaareel xeetu jëkkëram yow doo ñam si intima yi wool Bergane ne ko lan mooy intima Bergane rek xaw ku xamul intima mais Bergane xam ne intima ak chaque jour ma intima ko fii moom Bergane waaye si salle intima yi choisir intima bu ko neex ne ma bëgg choisir naa intima bi ma ne ko intima bi loo choisir la ni intima yow intima boo indi si néeg ni intima ko dama ne man maa kaan dama ko xool intima bu la neex nga indi ko mu ne xool bu ko neex indi ko ni intima yow doo intima parce que da nga am une rein xam nga médecin lu mu wax ci une rein bu intima bi ak benn rein dangay zigouye te yaa ma tooñ yow yaa ma tooñ te xam nga li ma la wax sa sœur bu arrêté wul li muy def di woote nit ñi di wax naan ay bul tax na sa sœur lan la yooyu Bergane naan ko tax muy takk na bu daal yaa yónni sa sœur n'est-ce pas man mënoon naa nekk ci kër du ma tudd pour lan tudd ma bintu pour lan ma attaque ba attaque ma bintu te ak bintu nekk aawa yow nga nekk ñaari la moo ci sa yoon yow bintu bu defoon ni nga def est-ce que yow di nga sëy si kër gi yaa ñàkk feer yow nga yow ñu xajal la ngay doo xajalaate bu bintu defoon ni nga def doo sëy déggoo ma de intima yi doo ko def parce que médecin dañ laa interdit sexe yow doo sexe parce que benn ree du sexe fi mu ne nii li la métti xam nga lan la man damay sexe am produit sexe ànd ak sama jëkkër di sexe ba fajar di périer def ko Ouzin Keita waa jëg tam si Ouzin Keita ñu ne tërët si kër gi si lan xoolal di jóg di toog def lu ma saf te yow boo koy jéem sa ree bi nag fi mu ne nii rek boo ko defoon sa ree bi nag bii benn ree bi si topp jéem a def nii xoolal nañ def nii kaanu sport defal nii rek boo koy def sa ree bi di wàcc xoolal boo koy jéem sa ree bi di pët xam nga ree bi danaan patax feebar yàllaa koy teguma la ko te ku feebar day moytu tooñ surtout ngay tooñ ko am capable ko am fit mais sa sër naan Bergane tax mu takk na bu daal cagalaa kay caga bu tey sa jëkkër laa man maay caga këru jëkkër man maay caga kër ndax man duma xam dama taxawaa si mbedd man maay caga kër man maay caga foyer man la je suis caga de foyer man maay caga foyer xam nga caga foyer mosoo leen koo dégg man maay caga foyer boo gu ma tee doo dem de déggoo ma de xanaa nu xabtal la nga daw génn kër comme Diafa danga koo xabtal mu daw ma yaa ngi yaa xabtal sa jëkkër mu daw noonu sa tët joolaay sonal nen ma ñaari wujju joolaa laa mais xoolal ñoom ñëpp même système bi jaleñ nag dañu xam bàyyi leen jaleñ du noonu jaleñ xam nga pour lan la pour ku la tooñ la comme ça jaleñ yi fayu noqul la ko mais doom bu la tooñul xamul la waxu la nga naan que dalay kii oto bu paan ñaari xay di këram doo too ko defati yow man maa ñetteel bi lay faj déggoo ma de man ma Tata Bintou yow lu la metti woon lu ne si moom rek si oto bu paan gee tey sa doom dina la ko faj ba mu nee xool Tata Bintou yow tooga di ree rek gis nga oto bu paan gi danaa ko dóor sama loxo du ko laal danaa ko nokk ba mu duul te xolal na dem bois sacré baa mu dem bois devant man dama tax sa Casamance de Casamance dañ maa bëgg Casamance dañ maa bëgg Joolaa dañ maa bëgg Socé dañ maa bëgg déggoo ma de doomu jax sa kenn sa yaay nag li ma koy conseillé xam nga lan la
comme moom tamit daa insisté naa xam nga sa yaay daa insisté naa yow insisté naa ndax Bergane moo ma ko wax Bergane lépp la ma wax si kër gi seen secret famille yëpp xam naa ko parce que intimat yi su ma koy jox manque bébé intimat yi manque bébé dama wax si kaa kër gi dara waaw man kilifa laa duma wax man ki d'accord suñuy intimat secret yi day génn normal lem bi meilleur plaisir bi su ko defee waaw bébé xam kii lu ma wax moo ko déedéet laaj ma la ko de bu ne daal ko wax rek mu wax ma garde xam naa ne tôt ou tard naa utiliser information yi sa jëkkër moo la tooñ ndax loo def mu wax ma ko ndax intimat yi fu mu maanaam da ko yóbbu niveau boo xam ne te tàkkali ko sa gow est-ce que du intimat yi daf loo Bergane mi intimat yi daf loo sama jànk bi daf loo sama yaay daf loo sama jëkkër mu arrêté naa intimat laay arrêté production am ñëpp noppul ci dootoo ko defat ci mën nga dugg ki ma ne noppil xaaral ma bloqué la parce que man damay régler samay problème personnel seen yoon nekku ci ku ma ne noppil ma bloqué la cas yaa réglé un par un mais xam nga ne di nga ñëw sama cas xam nga ne man tôt ou tard naa la cas sa sœur la sœur de mon mari là non la sœur de la femme de mon mari a appelé mon mari pour lui dire que la deuxième femme pourquoi mon mari m'a épousée parce que moi je suis une pute je suis une traînée une fille de la rue je suis une mauvaise femme et mon mari l'a dit hey, arrête c'est pas à toi de me dire qu'est-ce que je dois faire tu viens plus chez moi tu es un imbécile toi et vous savez c'est qui l'a envoyé c'est la deuxième femme qui l'a envoyé elle fait comme si elle ne sait pas je dis à mon mari mais attends j'ai réfléchi comment ça se fait que la sœur de ta femme t'appelle et ta femme n'est pas au courant association de malfaiteurs déguisés. Je dis chérie, fais attention à ces gens-là. Ils te prennent pour un con, tu n'es pas con. Mon mari, c'est pas un con, hein. Il a appelé ses marabouts, j'ai appelé mes marabouts. Et nos marabouts nous ont dit que c'est toi qui les as envoyés. Maintenant, il t'a demandé d'arrêter. De me laisser tranquille, tu n'as pas écouté, non. Prends chaise, assis-toi. Toi, tu as un 6 ans, Renan. Tu as un rein. Il te reste un rein. Réfléchis. Avant de connaître Naboudache, j'ai un rein. Si je ne laisse pas Naboudache, un rein là aussi va partir. Et personne ne vit avec 0 rein. Ta vie là, ça dépend de toi. Si tu veux vivre, laisse mon nom, laisse mes esprits tranquilles. Si tu touches encore à mes esprits, le rein qui te reste là, tu vas oublier rein. Il te reste un rein. Fais attention. Dernier avertissement pour toi. Je ne parle plus de toi. Dernier avertissement. Va bois sacré. Va bois ciel. Va bois salé. Va dans le bois salé. Va dans le bois sacré. Va dans le bois... Va dans le fer sacré. Tu vas me trouver ici. Moi, mon grand-père était un marabout. Un chef coutumier. Mon grand-père, si te dit tu meurs, tu meurs. Imaginez-vous un marabout congolais. Akasokhor. Congolais marabout. Akasokhor. te xamoo sa maam fi nga toog sax laa lay fekk mbaj sa nday yow moom oto bu paan yow sexo mënatoo sexe 53 ans nga am paan nga gaare nga total ñu indi xale bu ndaw bees tàkk 0 kilomètre ak ay produits intimes nga ne doo fi du ma fi sëy yow yaay kan man damaa nëb sa jëkkër dama kaa nëb c'est trop tard maag bëggaan danoo bëggante c'est trop tard mënutunoo tas man mënutumaa dem feneen ndax dama kaa xas ba nopp man Bergane laa nopp bandee moo ma neex man góor gu bandi laa mosu bëgg te am naa ko man délinquant laa bëggoon jëkkëru délinquant bu jàng am naa jëkkëru délinquant ingénieur du ma dem fenn te tabe na te gaaw naa maye dew ma suñu mariage dana ko sëy ba mu jeex maag délinquant bi maag bandi délinquant maag Bergane délinquant notre amour sera irrésistible maag moom comme Roméo et Juliette sa Titanic ba ñooy àndi dee far force pour Bergane ak man c'est un amour incompréhensible sénégalais yi dañu reetaan rek ndaxte maag moom dañoo bëggante mais il faut que ñu régler cas bi xaaral ma fay kii naa ma conseil pour toi marabout yi xam nga ma leen yëgal seen affaire yu ñàkk fay seen conseil yi téye leen ko leen ma énervé am na ay conseil pour toi boo demee chômage nga nekk yow bu ku ne chômage doo may conseillé oto bu paan dernier investissement warning 1 warning 2 nag bu ñëwee
waat nañ tri bu ñëwee nag ma yàq sa waaye waat nañ tri bu ñëwee moom sa histoire fa nga jaar sa passé lan la Bergane defal ko sa njaboot lépp daal publier te xoolal ba ma koy wax yëpp dama kaa enregistré man may bànni yoo xanaa leen ma léegi ma ñëw ci document yi ma doon wane léegi aujourd'hui ce que j'ai fait en premier donc pourquoi je parle de mon mari là encore et j'ai dit que j'allais arrêter là parce que mon mari lui il est têtu. Il m'a volé 3 motos. J'ai dit chérie rends-moi mes 3 motos. Il m'a rendu 2 motos et j'ai des preuves. Voilà, les photos sont là. Il m'a rendu 2 motos seulement. Attendez, j'amène les preuves. Voilà, c'était de ma gueule. Pensez comment je travaille pour vous. waaw bu mag bi rek nga jaarale ko nii ma branché sama téléphone. voilà je montre les preuves il m'a rendu 2 motos mais wax mu ànd ak avocat am avocat bi heureusement wàcc mu wàccoo rek damay mecc sa xool nga xam yow nga sàcc samay moto ànd ak ay avocat mais nga yebaate nga ana moto yi sax lu ne woon nañ ma ko aar ma xool ko fii yebaate woo nànk sax yow. jël samay moto jël 3 moto sàcc samay 3 moto indi ma ñaari moto yi indi fi avocat la indi avocat samay kër pour lan pour jëlee preuve lan fallait ma xam ne si tu savais que t'allais ramener les avocats là fallait ma xam ne les 3 motos un homme doit être un gentleman quand tu voles les motos de ta femme là quand tu rends tout s'il te plaît ne rends pas à moitié quand tu voles 3 quand tu rends please rends 3 tu n'as pas volé 2 tu as volé 3. J'ai montré les photos. C'était 2 rouges et une blanche. Fii am na kii prise. Toi, tu es malade. Tu n'es même pas un gentleman. Tu voles 2, tu voles 3 et tu rends 2. Et puis tu amènes ton avocat. Qui n'a qu'à prendre note, quoi. Man xaw ma foo leen jàngee ah mais vraiment. Al ma chargeur de téléphone balaa may fay. Oh, vous êtes allé à l'école où moi? Vraiment, l'école là, vos écoles là. C'est les écoles d'où là? Mais vraiment. Vraiment, c'est les écoles, je sais pas, man. Vraiment, faut les jàngee. Vraiment. Parce que je ne peux pas comprendre. Nga sàcc ñaari moto. Ñetti moto nga sàcc ñetti moto. Indil ma ñaar. léegi beneen bi noo def foo ko yóbbu wala danga kaa bëgg indiwaat wala yow bëggoo ma comprendre naa yow danga bëgg di ñëw di ma xool di dem moo tax ju dem gisoo ma xoolal téye am na téye bu mel nii mi ngi fee dangaa ne nekk ni dara vraiment fii kenn gisul la kenn déggu la Je fais un thé là pour boire du thé là parce que donc ils ont coupé le courant chez moi pour que je ne parle pas mais comme Dieu fait bien les choses j'ai ma 3G j'ai ma 4G et je vais parler ubbil ma kii mu am toute lumière non pas fii def contre-jour ubbil fee indil ma baar bi bàyyi ma toog nii ils ont coupé le courant pour que je ne parle pas ils ont coupé le courant chez moi pour que je ne parle pas mais ma batterie elle est déchargée sama téléphone léegi mu fay j'ai 6% indi ma loolu mën naa wax li may wax yëpp tegal ma ko nii jox ma chaise bi ma toog nii 6% là mais ci 6% yi je vais faire vite je vais tout dire vous là vous ne me connaissez pas donc indi ma baar bi c'est ce qu'il a fait mon mari il a pris mon passeport il m'a volé mon passeport
pour que je ne sorte pas du pays. Pourquoi il a fait ça? Tout ça, c'est à cause du marché de la Sierra Leone. li muy def ne yëpp takk gi ma takk yëpp xam pour lan la woon pour 10 millions de dollars yi maanaam moom mu encaissé ko moom kese léegi comme noonu la man woote naa Sierra Leone donc jëma sama iPhone bi ma woon leen preuve yi moi j'ai appelé ce matin en Sierra Leone j'ai appelé Souleymane parce que man maa ko yóbbu Sierra Leone comme je vous ai dit là c'est moi qui ai amené Bergane en Sierra Leone Bergane mos ta xam Sierra Leone mos ta jéggi raay xaaleen ma ñëw bandi woo sax jox ma yeneen téléphone yëpp bandi woo man maa yóbbu Bergane Sierra Leone. Bergane n'a jamais été en Sierra Leone, il ne connaît même pas la Sierra Leone. C'est moi qui suis l'ami du président de la Sierra Leone, c'est moi. C'est moi l'ami de la Sierra Leone, c'est moi. Voilà. Soyez relais, attendez. Moi j'ai tous les preuves, mais en attendant là, j'ai bloqué le marché. Maintenant Bergane instant yi marché milliard yi amatul sens parce que yàq naa nday marché bi 3%. yàq naa nday marché bi yàlla na courant ñëw balaa sama téléphone bi te bu dee li may wax dëgg la yàlla na courant bi tàkkaat waaye parce que c'est pas normal mënu ma couper live bi nii xoolal courant bi tàkkaat na. oh my god oh quelle femme jox ma référence bi oh my god quelle femme oh courant ñëw jox ma chargeur bi ngir yàlla ma branché balaa muy fay li may wax dëgg la moo tax yàlla bëggul yàlla dafa ànd ak dëgg courant bi ñëwaat na. fi ma toog sax moo gën a à l'aise fii laay toog mën a wax lépp normal toog si siis bi nii def samay manière yow diril ma lii balaa muy fay jox ma sama tey intimement ma naan ko en attendant les événements. Bergane mosul xam Sierra Leone ay mbokk Bergane toog leen kaa leen toog 16 toog kaa indi leen 16 xëccal non xëccal lii relance dafa gudd waaw non daa mën a sës daa lemu andi l'allongement la branché ko fii am na prise non ma branché ko branché ko sama téléphone bi mu naa ma low batterie plus stage nii alma lii ay mbokk Bergane ñi naan